لا يمكنك ان تكون
ولكنك
يا مكرم ضيف جارا كان أو شارا يا ماهيا قديم قبل أو شارا mbok talibé ni ngén ko déggé ak ni ngén ragné mbégu ko tedd ki di cheikh mohamed murtada japp nañu ni dal képp ko xamni yalla dogal na nga nek ci réew mi ak fo mëna nek sax té yaakaar serigne touba ñun suñu gatt xalaat dé ak gatt xam xam japp nañ ni kenn ku nek rek bo rafetalé sa pass pass sa aaju la na faju ndax ko xamni mbéktém du lén luddul mbegum l'islam dole ji l'islam am ci keur gi ak jotaay bi mu am ak nonu l'islam yoy dika netali doom bopam ji mbekt gi mu am kon war nañu dole dalal suñu xel bu baaxa baax dole gor gor li tam bu baaxa baax jamono bi nga xamne nak mom la ke cheikh mustafa mi di wax nan ko keur gi dafa melna bin koy tabax beureup be taxone serigne mi def ka ni waaw sallaw biko suñu borom gi sak